Mais metti won na te di bop dañu and ak mom fofu quoi daf ko quoi
la mama bi ñu gënné kassa aduna bi biko si bobu la ci gëna ñak ni ñoo jël su way def ci kan fekk ñu ci quoi ba jàmono ñu tay ji quoi dañ ci walu solen di artia dama de de gënal say ni rokki kenen sal ko mba wakki benen kaddu bu ñaw lool nak ngeen koy dundé ci walu théâtre mba théâtre bi su solo paré actin bi lool su jéxé nak ngeen koy dundé comme dana ko xamanteni kuñ sagam né day fay ay yoy non non sa di ko moy li wax rek nit lepp loy def nga koy xam théâtre xeyna wax ñu ñaw amu ci mais amna question yu ci am parce que lu mel na ngay fenn ci théâtre la bok amna lo xamanteni waxo deug ci théâtre la bok mën nga ko wax sax ki la mak mais ci mama bobu ci théâtre bi la nga wax ko ngeen waxante ko da ngay fenn waxo deug ya mëna wax yenn moy yo xamanteni da lay woni ki ni budu dara sa ñoko ko wax mais ni ci théâtre bi moy waral da la xoko so luñ ci paré paré ngeen ci après bu togué né né do ko wax mo bokk mais mo bokk mom da ko yëngu parce que fa ci théâtre bi la ko def ci bokk mama bobu la ko nekku lu yeen ñaar la mais théâtre bi la voilà mo mo waral lolu mais bu jexé jex na fofu ko amul mer amul dara ko voilà tay sama doon fri théâtre non nga ko mëna firé wa mais théâtre do nga dama la rek dafa may nopp am ay am bëñ am ay bakkan am nangal nak lo ci raté rek mu feñ moy man do moy jé ya gi dégg tax buma togué bon do ma xamé bu ñëlewul ki nga dé du ko moy waral dafa am yoon yoon bobu man bu commencé ci yoon bi lay dugg ba waral suma ci paré buma taxé da nga dé ki du won mo doon def li ki du mo doon def li non non parce que ci atouma bi ci yéne bi ngay sol mi ngi ci mais ci damu say say cër mi ngi ci ci li nga né mom ngay dégager da nga wara tolongo suma né tay ben pa bu am 90 ans la da mo wara ndru pa bu am 90 ans don tay sol na yéne bi mën nga sol yéne mak ta doon ndru mak mais normalement da nga wara sol yéne mak yu paré damu say cër ba melni pa bo xamanteni 90 ans la tollu bo paré paré ci am nga fay wax ni wa fa am yoon yoon la rek bo waccé yoon bi rek après moy wara li ngay def kan ko mëna xam yoon la legi noy xolé digante Gambia ak Senegal ci walu art théâtre ak ni wa Gambia Senegal mom ben la ben la quoi ño xaw bokku lu bari xeyna nak ñom sen théâtre ak théâtre Senegal xawna wuté li tax mu wuté tamit ci kalamay la ci kalamay la quoi moy ko xeyna ci olof ñu nañu ñow wax olof nga mën ko comprendre day ñom sen olof après day sacc anglais waaw legui nak non muy sacce anglais moy waral nak legui souvent day xawa melni lu xawa am blanchiment tout da Senegal moy gëna mëna wax mu gaaw mu leer ñu dégg ko mais pour nga comprendre ko dañ koy xawa dañ ko ci dañ lak bi la ci feñ anglais la ci feñ lool rek mais ben la rek hein parce que lepp olof lañu xawa wax quoi wa olof lañu wax quoi yow fan nga xamanté ak yero da ngeen mëna bokk di and bu rafet ni wa yero mag mom ya gëmañu jamono ji mu muy liggey may liggey sa fekk dor ñu bokk benn koñ mu nekk ci liggey ma nekk sama liggey te bobu sax commencé wu def art bobu lañ commencé xamanté pourquoi ñu def art mën na nekk ata na lañ koy def lañu dajalo école bi diko def bo ni ñu commencé ni lañ koy def parce que ni lañ koy def diko def comme ci gaay ni ñu koy def ni diko def répétition muy metti ñuy tok ñu xam kan duñu xam kan duñu lijeenti mënu sol ben yu yéré fukki fam wala robé do xam sax après ni lañuy takal ni lan lañuy def dañuy nek école bi sax 6h rek di répéter di sonal nañu non lañ ko arrêté non et cetera ni di ba ni defal lo lepp hein ando ko 15 ans ñu koy ando ko 16 ans lepp wa machallah ñu koy ando ko légui ci walu comme répéter boy wax non répéter bi lan la ban jëriñ la am amal ñu dé non dafa am solo artiste da nga wara répéter man ba légui damay répéter ba légui damay répéter répéter artiste waru ko bayyi parce que tant que yaangi répéter rek yaangi gëna bëgg affaire bayyi gëna ñëw ci yow mais tant que defato ko di nga ko bëgg def mu teul parce que artiste da nga wara ñëw xam da nga wara paré répéter artiste du ko bayyi da nga wara dem répétition parce que répétition moy top mais répéter mi ngi mel parce que théâtre métier mi ngi mel tay yi ak légui ñu ñëw tay yi mais patron ba ngi ni taxaw mais après tay mais avant ñu exi patron fi mu nek mais dañuy ñew ñu leen di jangal ñu yak di ñew di teppi wat répétition da ngay ñew wax ben bar ñu lo du non ni la ba kan nga koy mën
après suba bu day tayeur bi la suba ñu jox ko ñaw bi mu sokk ñaw normal mais avant da ngay dañuy ñaw di tepp parce que mëna go xamago di lay jangal non lañ lay jangalé nak fofu nak ci bir salle bi théâtre boko bëgge man ni la boko wax ray wax mo bi ni la loxo bi ngay sandi tanki bi ngay jital mëno li non dafa am yoon day mais teub rek def ko mëno nek moy waral bu ko ko teub def ko rek ñu yu xol xam na mëno bu teub rek def dañu suma taxawé am kenen ko xamanteni day ku bes la ñu taxawé suñu defal do nak ñi sétal nañ xamné carrément ki mo man ki mo lu ki mo ci yag ki yagu ci parce que dafa am yoon nak day wax dafa am yoon ko la len di dundu ak ño xamanteni comme ngeen jël len ñi ñew té li ñoo sent ci bir amagu ci bir na len di dundal wa ñoo xam nga tay ji ñoñu ah mu ngeen bok xam nga du ñepp nak ñun mom ku ñew ci ñun philippard do ñew ci ñun ñun ñolay wo wala wala nga ñew ci ñun dama bëgg ngeen boole ñu ci seen li bala ko dinañ ñew defal bo ñew do ñew rek duggu de da ngay ñu jangal la lo xam ni sax nga naan non non li musuma ko xam nekati wo non non di nga defé du ni ni moy ni ñewel de ta jangal la ko ba nga mok nga ñew ci ñun nga def ko quoi après ngay so xam ne nekati wo mais ñew rek def amul fenn lo lo jangal do ko tari nek ok legi mo da ci ñaari questions benen moy ci sa last word bi benen bi moy ño xamanteni ñu ngi sétan théâtre sétan kat yi yene sa dañ dé sétan ñu japp ko moy dëgg be di ci sala do ki dafa so ki dafa di lan ngay ñax ñoy wa ñoy ñu xam na leen di ñax moy képp kuy sétan tam day sax da ngay sétan rek nit ñi nak xel mo matul amna ñom té lepp luñu gis la yaakar non la dépendé sax ñuy jé théâtre ñun ñukoy sé xam nañ ni carrément da ngay sax ñaar ñuy nekk ci lal teut da gis bo ñu tek ko da gis nit ñi sétan non xolal ñi xolal xolal ki jigen la xolal fu teud ak ki goor gu nekkul jëkëram di ko fekk xolal mama bi ngui koy def ñepp ñi ngi taxaw di la sétan ni ñi ngi ci ginaaw caméra bi ñom ñepp xam nga dama wax ni manam amul lu fay kumbul yeen la lay def dañ leen di jangalé dañuy jangalé mais da koy def ñooñu def lu bon philippard day am jëkër wala mam jabar philippard nekul lu metti lu xamne ni day day nit ñi bu ngi ko yobbu fu nekul quoi parce que ñi buñ koy def moment bobu ñi ci ginnaw caméra bi taxaw ñom ñepp di sétal mais nak buñ koy tek da nga yaakaar kenn nekk fa ñom ñaar la fekk non non nit ñi ak leen di sétal non non buñ paré monter ko mon ki mais nekul lu coupe quoi bu ci nit wax ba saga wala nga nit mer wala nga ki tiagal wala nga ki bandi la non non moment bobu non lolu amul coupe ñepp ngi sétal lolu quoi nak mu nekk lu jaar yoon quoi waaw ok nan moy sa mujanté li cadeau ak loy ñaar actors yi actresses yi waaw li ma leen di ñaax moy képp ku ne yow ta artiste nga yow nga muñ képp ku ne artiste nga il faut nga xaar né na la sant ci bi théâtre amna ci fanweram théâtre ci la yow soxna théâtre mais ko yakamti la ngay yakune ah amul yakamti amul fumuy yam nek ci rek lu nek na mun na la ci fek mais tek ko ci yow ah bo beugé bo rombé ñu le machallah tek ko ci yow boko teggul ci yoon sey ciow bu bari wéram mu yak ko sénel mu yak parce que li ngay def fakk mu jaar yow bu jaar yow nit ñi buñ ko mëna duggal seen xol parce que ñi togg sétan ñoo gëna xam taata xeyna dañ ko def rek mais bu leen taxé yow rek li ngay def mo baax dañ ko tek ci yoon ko ta ba ciow def lu ñaaw wala lo xamni ni suba sa njabot buñ la ko walaté yurus ala si jereuf bo wonna yok ben rek nga jéggal no moy loy advice digante Gambie ak Sénégal ngir digante bi gëna rata parce que ño bokk ndey ño bokk bay amna lo xamanteni xejjot ci digante ñaar do mo non di ñaar lañ leen jamm xam nga Gambie ak Sénégal mom day ñaari doom ndey lañ so amono nu mu mel deug ñu duñu jogé Sénégal ñeu Gambie ñi fi nek dañ duñu jogé fi xalaatu dem fa li mais bo xolé presque ñom ño bokk lepp ay réglage ndaw rek mo dess mais réglage yoy mën nañ ko waxtaan suñu biir quoi comme théâtre bi mbaay ñu gëna Sénégal ñeu na intégrer na ci benn cour bo xamanteni ay Gambien lañ mbaay bu fa duggé dina fa am leneen tous bu fa def ak ñom ba nit ñi buñ ko sétal dañ xamni ñi ay doomu ndey et puis ñi pourtant li déssone dinañ ko motali ñu motalante ko quoi suba ñu gis benn Gambien bu ñeu Sénégal bok ci suñu film xam nga mu nek ben jumelage bo xamanteni bon dañ xamni ñi bénn lañu quoi parce que ben la fi bo xamné Sénégalais rek ñoo fi nek waaw ben la quoi waaw ku fi amul jabaru Sénégalais am nga fi xam nga jëkkeeru Sénégalais wala nga am fi mbokk xam nga gaay yi joggé fi gis nga ñaaw kat yi téer yi xam nga
jël doomu gambien dugalante ak ñom xam bu na espoir bu na espoir lepp do am waaw ñu gëna goor goor rek xaw wa ñu gëna goor goor bu ko wa okay ta xam la ñoo faal ko inshallah ay jere jox wa contant bu na tamen may ma ci comédie bi tuti xaw ma waaw lolu lolu nañ nañ bay lolu mu sét rek xam nga nañ bay lolu sét ha acting because fini ñu bare bare dañu jekki jekki rek dugu tay ci théâtre buga caméra teggu sen ko tay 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 man ta nek fokk nga am training bo xamanteni dem ko wara am because training bi dafa andak patient nita patient do meuna am dara ñaare bi moy digante Gambia Sénégal because so xolé ñun ñep ben alok bi lañu rak ben njaago ji ben jolaaj ak language yu bare bare poli be pare tamit togu tamit ñoko bok so da ngay gis gambian bu tak senegalais senegalais bu tak gambian ñi ñoo bok ne ñoo bok bay kon nak nañ jema rafetal digante bi man lool la len di ñax te mbay tamit wax na ci lool non nañ jappalante because so xone mom artiste la senegalais la way ñoo na fi ni ngir participer fi ci ben rank bi sa yaatan na mo rank waaw bi sa bi waaw rank bi sa ñoo na ko nonu jappale le te ñoo gambian lañ so min ñun yépp ben lañ so nañ jappalante jërë ngeen jëf jaa jëf fi seen